gàmmu 2026 gàmmu 1448 fii ci dëkku góor yàlla Cheikh Omar Fall borom baax ren di téeméeri gàmmu ak fukk ak ñeent ñu di ko gàmmu ginnaaw bi Cheikh Omar Fall tàmbalee gàmmu ci atum 1916 ci ndigalu Serigne Touba li mu am ci atum 1915 gàmmu gi di sunu mbégte di sunu cër ci Serigne bi Baye Cheikh Fall di wax ne nun benn bis képp lañu am di bisu gàmmu di bisu ndigalal Serigne Touba Xaadimul Rasuul li mu cëral jàmbaaram ja Cheikh Omar Fall borom baax yàlla séddee ko njaboot gu baax di ay tànneef di ñu ragal yàlla te di ay woroomi xam-xam ku ragal yàlla te fonk jaamu yàlla bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Omar Fall góor yàlla nekkoon ku ràññeeku ci ak taalibe te tabe woon lool ku fonkoon joxe la Cheikh Omar Fall borom baax bari na dëkk yu mu jaar liggéey fa defar fa ay nit jaar-jaaram yépp ak njàmbaarteem la laata muy am dëkkam bii jaar na ci barab yu bari yàgg wër leer gi ba tey mu am dëkkam bu tedd dëkku texe dëkku nangu ñaar Touba Fall Saloum mi ngi nekk ci région bu Kaolack département bu Nioro commune bu Gént Kaay Serigne Babacar Fall xalifa Cheikh Omar Fall borom baax moom mooy woote gàmmu Touba Fall Saloum mu nekkoon xalima ak Alaaji Abdou Samad Fall